asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi siyaare ñëpp di nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant siyaar bi nag dañ ciy jiital xalifa généraux yi nekk ci dëkk bi Serigne Muntaxa moom Serigne Basiiru ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram ci barki xaside yi ak xalifa général yëpp kulli xalifa général ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaare di la ñaanal suñu borom guddal saw fan wéral sew cër di ñaan xalifa général Baye Fall yi Serigne Amdi Xadi Fall di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lool ci barki xaside yi di siyaare suñu bunt ci yoon bi Serigne Noohin Mbàkke moom Serigne Moutada di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram ci barki xaside yi yéen ñu doon xaal seen émission Takusanu nabi ku ne xam na ni jamono yi yëpp dama newoon ci wàccaayu màggal géeg bi demee Touba nag ñu xawoon ñu faatee moo tax yéen ñu ko doon xaar ñu ngi ci doon tuub tey jéggalu tey nag ñu indi daal leen lu bees lu yees lu neex tey émission Takusanu nabi ñu ànd ceeg jànkatu xasaayit bu mag ñu gën cee xam Serigne Julle Diop mu ngi sunu xarit di ndaanaan di jànkatu xasaayit bu jàmbaare di suñ lépp di ko ñaanal jàmm suñu borom guddal fanam wéral cëram bu ko defee da ngeen ñu teewlu rek bu ngeen ñu teewloo di ngeen dégg lu neex neex ñu ànd ceeg bu baax a baax Serigne Julle Diop Serigne Julle ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu waa adduna bi yëpp di nuyu sëñ Jili. di nuyu si Mountakha Mbacké sëñ Mountakha Mbacké. waaw di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér. di ñaanal ñëpp rek jàmm xewal ba seet sa comme moom temps bi xaw na xoj waaye ñu ngi siyaare sëñ Jili nga xam ne sama xarit la sama wëllëre la dëgg yàlla. di ñaanal waa def yëpp jàmm ba mu toog ak Seex Isa. jërëjëf Serigne Julle Diop nuyoo bi am na solo xanaa bu ko defee dañuy dugg ci xaside yi rek nga feeñal si yéene ci xaside yi boo paree ñu door a dugg ci waxtaan bi bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما إن ابن عبد الله فاخ كل من أبدا أو يبدي خالق الزمن على الورى اصطفى من أبدا رحمة كل بعد ما هدا وجوه صحب الكرام بعدت بعد مجادي التي أنخدت سلول الذي أبى الخبات فلا يسال والماء ما أفلا بركة المختار ليس تنخرم والنور ساتع ليس ينصرم أبا إله تعالى إله إتمام النور الذي تعالى للمستوى وجدت خدمة صفت بسارة لا وأهداء نفت للمنتقى وجدت ما خد أصحابا جملة ما لم يرد لي فصحابا هدام ربي بنبي من الضرر ليتوجه وسغسا حرر ملكني المالك نعم الملك مخجل من أمر أو خد سليكا نفى بخدمتي إلهي المعين بقدر زاد غيوب والعين إن امتداد المنتقى لي سلبا خيرا كثيرا بردا فانسلبا لخيرنا نعلين سرمدا وليس ينونا ولا خاك مدى سق على سيطان كون المنتهى سيدا وهو يلاخي متى يدعو لداري خلاص بي ولهم دلاس طواف بين سير ولسا طواف من لما يدور دلسا علمه بين حميم ودري علم باك لا يسان بسري نفا قبل النسوان الله
hadan wala ilaha illallah nafaaw qablu lisiwana hadan wala ilaha illallah nafaaw qablu lisiwana hadan wala ilaha illallah ila siwa maxtir li yadibu wasa ila siwa narab li xayri naal hida nahan wal asada wa tatawajjahu li xayri mafsada radda magaidal hida ilal hida baaxin li yantaxama xawlu man hada jalaalu rabbiya taala xatala ila siwana daradan fan xatala yaqi xilaamiyal hata wasawa baaxin kafa niyal xida wal hawa mahallasi lahul baraya wasaman durannani xablu xaadilil aman mahallasi lahul baraya wasaman durannani xablu xaadilil aman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin barke Borom Tuuba ndeysaan maa alladi lahul baraya wa samat durannahani xablu qaadiri aman ci innam na Abdoulaye ndeysaan suñ jullee ñàng mi am na solo lool wér na macha allah te araf yi leer na tey su ma doon laajte kan mooy julde Serigne julde moom fu mu dëkk ak fu mu bàyyi ko ak sëñ julde ban daara nga jàngee waaw sëñ Jili jërëjëf man maa ngi dëkk fi ñu wax Kajoor te dëkk fi ñu wax Gati Ndongo bu ñuy wax Gati Ndongo waaw Gati Ndongo waaw nekk fële ca booy dand waaye maa ngi jàngee fi ñu wax Daaru Jenn laa jàngee alxuraan waaw fa laa jàngee alxuraan après bi fi jógee nag ci laa génn dem liggéey wuti ji métier fa nga jàngi xasaayid waaw fa jàng xasaayid waaw ñàng mi ngay ñàng nii da nga ko daan àndal ci xasida yi wala waaw daana ànd ak ku ñuy wax Fallou Diaw ca Touba waaw Fallou Diaw ca Touba moom nga daan àndal waaw di ko aw waaw ci laa jëlee li muy Fallou Diaw moom ban heure la daan jàng Fallou Diaw sëñ Mara Seck la roy Mara lay roy waaw Mara Seck lay roy ndeysaan waaw moo tax bu ñëwee rek jëlaat ko noonu rek topp ko noonu waaw ñàng mi dem yor nga ci say heure bopp non man nag amagoo sama heure bopp nag xanaa nag leen su ma jàng bi ci biir am lu ma dikkal ma soppi ko am loo dikkal nga soppi ko mais li nga soppi yaa ngi koy téye waaw mu nekk sama yëfu bopp waaye du ma keree daal damay dem ci biir rek loolu dal ma lu tax doo keree xëy na tamit dañ def ay ndaw rek dañ toppee rek Julle man foog naa ni ndaw moo war a gën a mën a keree ak mag waaw loolu dëgg la waaye xam nga suñ jëli ku dul toppee kenn dool topp waaw dëgg la waaw da ngay toppee ñu mën laa topp xëy na nag ci topp boobu ngay toppee noonu te ngay dem ba am say fi bopp waaw mën ngay topp waaye mën ngay kere dégg nga léegi ma ni la dañ jàng bi ci biir am lu ñuy dikkal loxo si bokkul la ak erab kooka waaw kon loolu bi jàggee xëy na dina dem ba nekk suñ fi bopp dëgg la waaw li la dikkal yaa ngi koy jàpp maa ngi koy jàpp waaw waaw wala léegi sax soo sax eri mancé gi da nga koy wayaat léegi may wayaat da nga koy woyaat waaw léegi may woyaat waaw léeg-léeg nga dem ci programme jël la dikkaloon waaw nga ñëw rek tàmbali ko dem waaw ndax man bi ngay door a jàng boobu dama doon sikar yow doon tudd yàlla sikar waaw waaye nag bi ma demee Touba la ànd ak Sëñ Fallou Diaw loolu ma dugal ci xasida yi dëgg la ma dugal ci xasida yi tey su ma la doon laaj tey ban programme moo la gën a marqué ci sa carrière njàng xanaa bi ma njëkkee jàng xasida ban année la boobu 2014 ah 2014 waaw Caaroy Géej waaw boobu la woon ay jàng la woon yaa ngay fanaane wala daayira daayira la woon rek walaay door dàng nii laa woon ne la bisimilah waaw ñëw waaye bi ma ñëwee ba tey li ma doon lox doon lox ak Sëñ Tuubaa doon lox waaw waaye léegi yàlla digg noonu léegi moom alhamdulilah mi ngi sant daal yaa ngi fanaane ay guddi waaw ñu ne fanaanagul ay guddi nag waaye dañuy comme ça dañuy topp ci
dañuy nekk jàng ko eggale. waaw waaye faa gun ay guddi. dëgg la jàngkat yi fi ne ku ci gën a doon sa wóol rek. yi fi nekk fi ci dëkk bi. waaw bokk na ci yow mi toog. waaw ndeysaan. ndax bu ñu fi yàggu fi. nga woo ma ne ma kan ànd liggéey suñu Tuubaa. waaw dëgg la. loolu kon kenn njëkk ci yow. kenn njëkk ci yow. ak ñëpp nag ñëpp waaye yow kenn njëkk ci yow. waaw dëgg la. ak sëñ Fallou Diaw moom la àndal. sëñ Fallou Diaw waaw. ma ca Touba. waaw ma ca Touba. ndeysaan. ndax moom benn nan. benn ngeen tey suba lan. tey suba lan. ndax wax dëgg yàlla loo mën di xasida ci la bokk. waaw ci la bokk ndax ci ginnaam laan toog ci ginnaaw. ndeysaan. loolu nag maa ngi sant yàlla bu baax a baax. dëgg la inaam na Abdoulaye bi doon jàng de gaam bi moom xamee naa ko ci sëñ Mara Seck. waaw sëñ Mara Seck. waaw loolu heure Mara Seck la. heure Mara Seck la. am nga sa heure bopp. am nga nag. yi la doon dikkal fi ne mënoo ma ci may dara. loolu waaye xam naa dañuy kii rek dañuy bàyyi ba yoon rek incha allah. yoon rek incha allah. jërëjëf sëñ Julde. loolu am na solo léegi bu ko defee da nga ñuy woyaatal dara ñu dégg. waaw war naa mën a nekk loo jàng rek baax na. émission Takusanu nabi la. bis yonente bi lan ko jagleel. képp bépp tarixa bi nga xamante ni yaa ngi ci réew mi. murit laayeen xaadir tiijaan ndax dëkk bi bëri na ay ndaanaan yoo xamante ni ñi ngi ci biir dëkk bi te gaa yi xamuñu leen te nit ñi lii ñuy def nii mooy tax nit ñi xam leen xam nga ni inam na Abdoulaye bi nga fi jàng dafa neex lool léegi yow yaay xool loo ci mën a teg rek bu ko defee ñu boo paree ñu commentaire rek yow mi di laaj ki fi gën déglul ma wax la ko yow kooka di Seex Saaliw yaaram bi kenn bañu la Mbàkke yow mi di laaj ki fi gën déglul ma wax la ko yow kooka di Seex Saaliw Baay Saal yaaram bi kenn bañu la Mbàkke dal nga xel yépp day yow lan safoo abadan jaaraama Seex Saaliw yaaram bi kenn bañu la Mbàkke la baay ba seera ci moom moo tax mu mel ni mu mel Bamba ni kii sama doom yaaram bi kenn bañu la Mbàkke Baay Saal gaa yi def leen nii nu magal Seex Saaliw Mbàkke Seex Saaliw yaa di ndox ñëpp a ngi naan di dëdëm yow yaa di géej mbambuloon yaaram bi kenn bañu la Mbàkke Seex Saaliw yaa di lem ñëpp a ngi naan di dëdëm Seex Saaliw yaa di lem ku mës ni dootuma dem ñun ñëw nan tuddun delloo yaaram bi kenn bañu la Mbàkke Baay Saal gaa yi def leen nii nu magal Seex Saaliw Mbàkke yaa doon sa turandoo doon daale baax nga moo yor Saaliw moo del si waat yaaram bi kenn bañu la Mbàkke mboolem fu jàkka taxaw bég na ci Seex Saaliw jumaa ji seeral na le Baay Saal yaaram bi kenn bañu la Mbàkke yónneen ba ak la ko dar ak jundul laayil karim ñoo àndandoo tanaan Sëriñ Saaliw kenn bañu la Mbàkke Baay Saal kitaabu laayil karim wa sunnatul Mustafa la aw baraw ñi mu raw Baay Saal yaaram bi kenn bañu la Mbàkke ajjuma bi bisa tiis la mbër ma wuji borom Bamba ko teeru tanaan ko yaaram bi kenn bañu la Mbàkke ajjuma bi bisa tiis la mbër ma wuji borom Bamba ko teeru tanaan ko yaaram bi kenn bañu la Mbàkke naqar wi moo gën a tiis xëy ñàkk ndey walla baay yaa nu gënal lu nu amoon Baay Saal sunu waaji kenn bañu la Mbàkke naqar wi moo gën a tiis
xëy ñàkk ndey wala baay bay saal yaa nu gënal lu nu amoon yaaram bi kenn bañu lay Mbàkke maa ngi dagaan sëriñ bi ngir mu may ma ci daraja lu tax ku nekk roy ma Mbàkke ngir man na ma defal ngërëm ta ful ma te man na ma la yal ba yàlla fal ma Mbàkke te bu ko neexoon Sëriñ Tuubaa bu ko neexoon nga defal ma bay rek ma siiwa siiw ba mel ni Mamoor Kayre sëriñ bi yow te bu la neexee nga defal ma xar baax bu ma boneet am ko doy na ak mbaax sëriñ bi yow nu roowulaak wali yoo bëggoo nu roog ñiy woote ak Mahdi sëriñ bi yow nu roowulaak sahaaba ay Mbàkke yaaraw ña daan xool de janoog sahaaba rek seeg sax ah wala falu Serigne Saliou bi macha allah moom neex na lool wala fal bi ko taalif bi sëñ Mara Seck moo ko taalif. sëñ Mara moo ko taalif am na solo lool am na solo lool yow sëñ Julle da ngay jàng da ngay faral di yëngu waaye nag moom nu ko jàngee jàngee ma ko noonu yow yaa ko jàngee nii waaw maa ko defee nii waaye nag toom la waaye moom nu ko jàngee ma ko noonu moom bi mu koy jàngee ko di waaw xam nga Mara moom dafa defar waaw moom day daa mën a jàng de dafa defar lool jàmbaar lool ci xasida yi defar lool jërëjëf sëñ Julle sama xol sedd na ñàng mi wér na waxtaan bi leer na wax dëgg yàlla li ma séntu woon ci yow lépp indi ko ko jërëjëf waaw kon mbokk yi lii mooy émission Takusanu Nabi kun fi indi rek jàppal ni kooku ndaanaan la bi dëkk bi wër fii woon naa ne suñu plateau ndaanaan lañ fi indi sëñ Julle nag wax dëgg yàlla mi ñu bàyyi ko ba Kajoor ñëw Dakaaru tey ku soxla woon sëñ Julle fu mu mën a jaar ba agsi ci yow waaw sëñ Julle ñun moom wax dëgg yàlla ñun amuñu ak jafe-jafe waaw amuñu jafe ku nu woo rek mu soog yàlla den bay lépp ñëw si waaw léegi yow dangaa bëgg nga joxe sa numéro xam naa 77 226 17 28 delluwaat 77 226 17 28 waaw jërëjëf sëñ Julle waaw mbokk julli ni mbokk taalibe yi lii la leen indiloon ci Takusanu Nabi yéen ñi ko doon xaar incha allah tous les jeudis di ngeen leen indil lu bees lu yees lu neex di nuyuwaat ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi teewlu émission bi ku ci mel ni Serigne Modou Fall Teranga nga xamante ni lépp luñ sol moom moo koy ñëw duñu ko jox Serigne Sola Jong sama jigéen ju baax ba ca asalem bitiku Serigne Saliou di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak waa Ngéwél gu Couture ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ñaan loolu ñu nekk yàlla na ci daje ngërëmul sëriñ bi ci barki xasida yi bu ko defee dal lay bàyyi rek nga jàllale say kàddu yu mujj bu ko defee ñu tëj émission bi jërëjëf sëñ Jili xanaa di sant yàlla rek di sant yàlla bu baax ak yéen tamit di sant bu baax di gërëm di sant bu baax waa Oxygène TV waaw di la ñaanal yàlla na gën a yokk dem ba nekk te tali bu mag a mag a mag amiin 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 waay ñëpp ngi mën tey gis seen bopp amiin waay yàlla mën na ko yàlla def amiin di ñaanal baax sama sëriñ yàlla yokk ay leer ci ba sax dëgg yàlla di ko ñaanal baax a baax ki fi nekk ki ko wut nii nag di sama sëriñ si mot génn maa ma ko ñaanal baax fan nu gudd ànd ak wér ba lépp lu mu naa liggéeyal bayam ba ak maam ji rek yàlla def ko loolu ba sax ak moom ak borom Tuubaa di ñaanal baax nag sama yaay ak sama papa te ñaanal fan nu gudd ànd ak wér ndax lépp ñoom ndax mënoon na bàyyi ma mel neneen ko nit xaw de di yéeme waaye ñoom bi ma amee dama jógoon yóbbu dama joxe yóbbu la daal waaw yóbbu mu nekk foofu yàlla def ma ni mu def maa ngi sant yàlla baax nag dëgg la sant yàlla baax dëgg la di la ñaanal yow seen borom guddal saw fan wéral say cër kon mbokk yi lii la leen indiloon tey ci Takusanu Nabi Oxygène TV ñu ànteeg sama xarit Serigne Julle Diop di ko ñaanal suñu borom defal jàmm ci barke xasida yi di siyaare bu baax Serigne Amidou mu nekk ci régie bi di ko ñaanal moom it suñu borom guddal fanam wéral ay cëram ci barke xasida yi jërë ngeen jëf